Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ndox ak électricité ñoom jël nañ engagement fépp fu sénégalais nekk foo man di nekk ci biir réewu Sénégal nga am ndox mu doy ndox mu sell ci wàllu naan ak wàllu lépp loo bëgg a liggéey waaye tamit am courant am électricité bu doy ba pare nag yomb ndax Sénégal li ñu yàlla may ci ndox ak li ñu yàlla may ci courant xawma ñaar yooyu fan la war a seere waaye du Sénégal waa Pastef ñooy wax ndax li ñu am ci jant li ñuy wax énergie renouvelable ñoom waa Pastef nee nañ loolu bu ñëwee dinañ ko jox gëddaam dinañ ko exploiter jariñoo ko ba sénégalais gis ci seen bopp courant bi àgg fépp dëkk bi leer ba pare nag courant bi nekk ci njëg bu yomb rawatina loolu maa ko ci yokk muy gaz bi ak pétrole bi nga xam ne ñu ngi koy séentu bu soobee yàlla loolu lépp dina gën a yomb ci réew mi kon wàllu courant ak wàllu ndox daal nee nañ bëgg nañ képp kuy sénégalais mu agsi ci yow kenn du des kenn 100% ñu atteindre coût boobu bu dee ci wàllu ndox nee nañ dinañ valoriser les 718 kilomètres de côte li nga xam ne yàlla jox nañu ko ci wàllu géej mu toll ci juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñetti kilomètres boo déparé Ndar ba ngay àgg Casamance loolu wax dëgg yàlla xéewal gu rëy la goo xam ne yàlla jox na ko Sénégal di réew mu ndaw nee nañ nag loolu bu boobaa dinañ ko valoriser dinañ ko jox gëddaam dinañ ko jox valeur am lépp luñ ci mën a jariñoo ñu ko ciy jariñoo liñ ci soxla ci ndox ñu ko ciy jël liñ ci soxla ci énergie ñu ko ciy jël liñ ci soxla ci wàllu napp ñu ko ciy jël liñ ci soxla ci wàllu mbay ñu ko ciy jël bu ko defee tamit ñu dekkalaat canal yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal di ay xeeti bras de mer ay xeeti lac yu ndaw ay xeeti dex yu ndaw lu mel ne canal du Kayor canal du Bawol canal du Gandiol Dandemayo yooyu yëpp daal dinañ ci amaat am nañ ci programme bu mucc ayib boo xam ne bu ñëwee di ngeen ci teg seen bët bu soobee yàlla bu ngeen ñu falee yéen sénégalais forage yi tamit forage yi nee nañ wax dëgg yàlla seetlu nañ ne ñi nekk ci kaw gi day ñoom ay forage kese lañ am muy ndox moo xam ne daanaka mooy loolu ndox miy jugee bi miy dugg Dakar ak Thiès moo ko tane waaye ñoom seen ndox maanaam balee ko tane ba pare ñoom ñoo gën a cherle ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci forage yi te li tax ngeen gën a cherle ñoom xam nañ ko ndax forage courant moo koy dawal courant boobu nag énergie boobu carburant boobu forage bi di lakk tax na ngeen di fay ndox mu nekk ay kii yu cher ay ñu koy waxee facture yu cher loolu nag ñun dinañ ci jël ay matuwaay ba loolu doota am ngeen am ndox mu doy ba pare nag mu nekk ci njëggu yomb incha allah jaare ko ci dekkalaat dex yeeg dex-dexaan yu ndaw yi nekk ci réew mi yépp ngir ñëpp mën a jot ci ndox ak ci courant